lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu beew waayi nga te waayi nga te forox nga te foox nga jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy bàyyi xel ci Senevision ak 24actu mbokk yi nag ñu ngi fii ci Porokhane ci bisub Soxna Jaaratullaahi bi ñu koy amal ci ndigalal ak teewaayu xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ak mboolem njabootu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ak taalibe yi xam ngeen ne nag ku wax Porokhane sa xel dem ci jàmbaar ja Serigne Bassirou Bousso moom Serigne Njaaña Bousso moom Serigne Mbacke Bousso ci taxawaay bu am solo boo xam ne daana ko ci amal waaye di gàttandu bis bi ci ngont mu am solo moo xam ne da koy ànd ak daayira soppey Soxna Jaara yi ñu tënku ci fédération soppey Soxna Jaara bi nga xam ne daayira yu bëree bëri ñoo ci tënku ñu koy amal foofu ci Mbacke ginnaaw bi nga xam ne nag daan na ko amal ci taxawaay bu am solo ba wuy ji boroomam ci njiital taawam bu baax bii di Serigne Khadim Bousso ànd ko ak mboolem ay rakkam ñoom sëñ Mourtala Bousso ñu ngi nii ñu ñëw fekk si leen fii ci dal bi nga xam ne fi la ñuy dundalee bis bi ànd ko ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo tënku ci fédération bi ñu fas yéene leen a fekk si nag ginnaaw bi ñu ko ànd ak ñoom ci ngont mi ñu fekk si leen fii ci Porokhane ngir fas yéene saytu liggéey bi ak naka lañ koy doxalee xam naa ne Serigne Mansour Ba mi ngi nii ci ndigalal Serigne Khadim Bousso moo war a yëkkati kaddu dend ak Serigne Mourtala kon du ñu deful rek bàyyi Serigne Mansour Ba mu yëkkati kaddu ci turu sëñ bi wax ñu liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii mu mel ni fii ñuy waxee ak yéen gis ngeen tuut tànk yi ñu ngi nii di kuréel di yëkkati xasida yi ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim mu mel ni kon dundal gu am solo la ko njabootu Serigne Bassirou Bousso ci njiital sëñ Khadim Bousso di ko dundalee fii nga xam ne moom moo di Porokhane kon sëñ Mansour du ñu def lu rek bàyyi laa kaddu yi ci ndigalal Serigne Khadim Bousso. waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Serigne Arouna ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di jox sa wàccuwaay di wax ne rek ne ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yéen di sant suñu Serigne Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanal suñu wasila ba suñu bunt Serigne Touba si Serigne Bassirou Bousso di ñaanal Serigne Khadim Bousso ak mboolem njabootu Serigne Bousso bi suñu borom may leen gudd fan may leen kattan. ba naal yi nga xamante ni seen waajur bi naaloon na ko di Serigne Bassirou Bousso ci liggéeyam Maam Jaara bi ñu def ko lu di kawe seen jot ànd ko mboolem taalibe yi ñi wax nag ci turu njabootu Serigne Bassirou Bousso ak ci turu jëwriñ yi ku ci mel ne Baye Ndiaye ñu ngi wax ci seen tur di wax ci seen kàddu kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ginnaaw Porokhane ji moom ginnaaw bi ñu ko waajalee fi ñu ko daan waajalee muy ngonta Maam Jaara bi nga xam ne daan nañ ko def fële ca Mbàkke te Serigne bi tuddee woon ko sant xéewal mu doonoon alxamis ba le passé ñu waajale woon ko woon Porokhane bi waxtaanee woon ca jikko soxna si ak def ko bi yóbbul ba yàlla dogal tey ñu ñëwaat fii ci Porokhane bi Porokhane bi nag biñ ci ñëwee ni ko sëriñ bi bëggee rek mooy noo ko ñu baax ñëpp bëggee mooy bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan danañ fi wàccee kaamil jàng ay xasida berne bu ginnaaw tàkkusaan yooyu incha allah dinañ fi def waxtaan woo xamante ni dañ koy waxtaan ak mbokk taalibe yi bu ko defee ñu fàttalante lenn ci jikkoy soxna si ñu def ko ab soññe def ko ab yóbbul ba déwén bañ dellusiwaat ñii ngi ci waañ wi ñii ngi ci jàng alxuraan bi ñii ngi ci xësde yi ñii ngi ci yeneen ak yeneen ku nekk daal yaa nga ci la nga war a nekk loolu daal mooy li nga xamante ne moom la Serigne Bassirou Bousso bëggoon njaboot gi doxee ko te njaboot gi bañ dikkee yaakaar naa yokku nañ te ku nekk gis nga ci sa bopp
yaakaar naa ku yokkut da ngaa wàññi te yaakaar naa njabootu Serigne Bassirou Bousso gi ñëpp xam nañ seen ak yokkute ñëpp xam nañ seen ak njàmbaar ku nekk xam nañ fi ñu yóbbu liggéey xanaa ñu ñaanal leen rek suñu borom may leen kattan may leen gudd fan ba seen waajur bi naaloon lépp ñu yeggale ko ba naa seen naali bopp te ànd ko mboolem jëwriñ ñi ak kenn bañ a manqué loolu daal mooy li nga xamante ne mooy li xew fii yaakaar naa mooy jàng alxuraan jàng xasida berne salaatu alal nabi bu ko defee jàng xasida ak sini bi yéene ko soxna si yaakaar naa daal ba ñu xëyee ba léegi ci loolu lañ nekk ñu ngi ñaan nag suñu borom yàlla na nangul ñaan yëpp te soxna si jot ci lépp luñ fi ñaan soxna si yàlla nañu ko suñu borom defal loolu daal lañ amoon ci luñ ci tënk wasalaamaaleykum wa rahmatulah. yëkkati nga ko ci ndigalal ki nga xam ne moom mooy Serigne Khadim Bousso ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool ca ànd ak wér taxawaay bi am na solo lool Serigne bi ñoo ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal nga yàgg fi lool mu yàgg la fay fekk nga yàgg jiite njaboot gi wax dëgg yàlla la sëñ Fallou Cissé doon wax ne bisub ku màgg ya ca war màggal ko baril ci ay ñaan rafetal sellal ko ci loolu rek macha allah ci nga nekk ku xam sa waajur wa xamoon nu mu fonkee bis bii ak taxawaay yu am solo yi mu ci daan amal waaye dañuy wax ne ku yokkut yaa wàññi waaye macha allah liggéey bi ku ko xool xam ne am na yokkute gu rëy rëy kon yàlla taxawu la bu baax dolli yërmande te sunu waajur wa jàmbaar ja Serigne Bassirou Bousso yàggal fi njaboot gi nga yàgg a jiite liggéey bi ñoo ngi sant mbokk yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.